sëñ Fallou borom jumaa ji maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar. Thierno ñu ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay di nuyu sa cameraman Adama di am mbégte ci yow di la ziar bu baax waaw. naka làmb ji. waa gis nga ñëw seetaan si rek comme suñu frère Modou Baye Fall moo xewle ñu ne ñëw pour accompagner ko rek jàppale ko ci làmbam. comme tey grand événement. waa gis nga waaw mais noonu la affaire moom dañuy góorgóorlu rek incha allah day baax. sa diggante ak espoir lan la Fallou Ndiaye. waaw non ñoom samay frère lañ samay rakk lañ comme ni ma koy waxee rek mbëri moom samay frère lañ samay rakk lañu menacé yi leen yor samay ay xarit ndax boo xoolee man menacé yi may liggéeyal bëriwul mais ku ñu mel ni Matar Ndiaye sama frère la sama xarit bu seq relation yu am solo ba luñ soxla ci moom rek day yomb des fois gars yi mën na ñëw gën a seerle mën na ñëw dàq fay mais ñun liñ bëgg rek la ñu am te loolu rek moo am solo waaw. dañu gis 31 décembre nga def lu doy waar ci diggante Diop de ak ki nga xam te mooy Thiatou Nguéweul boobu ba léegi Ndiaye lu muy waajaat. waaw non incha allah ñu ngi ñëw le 19. waaw mais incha allah day ñëwaat Arène Nationale ci Boy Diop ak X rek. X ah waaw. X bi nag incha allah bientôt nañ ko xam. da nga koy dëbb ndax signé nañ contrat yi def nañ lépp pare. mais dañoo amagul yaqin pour wax ci. mais ci kàttanu yàlla bientôt rek. li ñu war def bu ñu ko war def yéen ñëpp ñu ko yëg. ndax ñu ngi dox Boy Diop ak keneen. Go Sock Mame Balla am nañ yaakaar suba incha allah ñu finaliser top 5. waaw am nañ yaakaar nañ ko finaliser suba. bu ñu jógee ci loolu. andiwaat Boy Diop ak keneen. ndax en tout cas jubóo nañu ak Boy Diop jubóo nañu ak adversaire am. yaakaar naa du yàgg dara incha allah nañ présenté. Boy Diop moo koy may chance wala waaye koy may chance. non duñu may ne sax ay xale lañ ñoo tolloo. xam nga man moom lamb xale laay dëgg. doo fay dëgg ay paa ak ay xale déedéet man lamb xale laay dëgg. damay jël ñaari xale yoo xam ne tolloo nañu ma boole leen. mais en tout cas incha allah le 19 mai moom képp ku ñëwaat récemment di nga xam ne Ndiaye production ñëwaat na. bëgg naa ci yow Ndiaye. kontaan nañu. jaajëf. di sant suñu ñaari waaj aussi da leen ñaanal fañ nekk ak ñëpp ñu leen fekk yàlla boole leen xare àjjana waaw di sant ak nag stafu ñàkk jariñ bi yëpp muy Aline Fall ñoom Babacar ñoom xam nga ñoom Aliou Kourang sant ñëpp di sant nag waa écrit Thiarambo ak Alpha bi mu àndal di encouragé sam benn boy bi ñuy wax Pambër di félicité tamit Mbaye Xada waaw. à part sa combat ba léegi da mel yaa ngi soog a ñëwaat ci lamb ji wala. waaw à part sama combat ba léegi maa ngi soog a ñëwaat ci stade bi. lu war a teewaay bi tey. waaw li war a teewaay tey ñaari mbir muy sama mbër bi si war a bëri muy Pambër boo Modou Baye Fall borom xel comme automobile nekk sama waay nekk sama xarit jàpp sama combat bu baax a baax a baax a baax kon tey yoon la tey ma ñëw taxaw waaw kon ñaari yooyu ñoom bind tey. mais depuis sa combat ba léegi lu gars yi waxaat gars yi ñu ngi lay woo wala. waaw ñu ngi may woo bu baax a baax wax dëgg yàlla di ma proposé man tamit ma nekk sama ruq rek di préparer parce que daa am si lu ma jugee ci ñaari yoo xam jóge naa si te pour man beneen bi may ñëw dafa war a rafet dafa war a doon loo xam ci ndam lay doon si kàttu suñu borom waaw. mais sa prochain combat tey ñax a jëriñu day maye chance ba wala day yóotu ba tey ci mag ñi ndax ñax tamit am na lu amee ay supporter am. waaw maye chance bi xam naa ne bu ma ko nar a defaat rek xam naa ne waa làmb dinañ nam ñax mbër bu tudd ñax jëriñu bu ësoon bu doon neexal làmb bu soobee am na booy ñu may wax su ma naree jël ñooñu làmb damay nam waaw. jàpp nañ daal fu ñu toll nii gars yi ñu ngi wax te li ñuy wax gëm nga ni kat dina baax ci yow. waaw am na ñuy wax yoo xam ci samay génération samay morom la tey war na mën a taxaw waaw am na tamit yu ñuy wax yoo xam ci ay xale lañ wax dëgg yàlla parce que xale boo gis tamit mu nekk ci làmb di prouver bëgg na mag boo xam tamit day prouver te man du ma magu kenn waaw waaw. bëgg naa ci yow. waaw di kontaan bu baax di santaan ak lu Thiaré rek. ngay ne suba la ñu football de. waaw yàlla nañu yàlla may ndam parce que soxla nañ parce que Sénégal instant dëkk la boo xam ci fu mu toll mi ngi commencé ñuy suivre suba bu baax a baax sport bi tamit ñuy suivre bu baax yàlla nañu yàlla may ndam daal suba si kaw Côte d'Ivoire xuma waaw ñay yi nañ muñ nag parce que li yoon ñay yi moom moo la macha allah waaye di sant Aliou Fall bu baax a baax rek instant bu ñàkk jariñ gépp nag ñoom Aliou Koura amaat ñoom ñëpp sant naa ñëpp gërëm ñëpp di sant nag Xaadim Rës maa ngi koy sant bu baax a baax Rës Pro parce que borom baax la jàpp na sama commande mooy bu baax a baax a baax a baax ak laay lees Pro di sant nag waa kees yeeg buuni yeeg waa Tingéej sama famille yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm jërëjëf Thierre. Amila maa ngi lay siyaar. ah Thierre delloo siyaar baay. da nga bàyyi bëre xanaa. non yàlla tere. waa gars yi ñu ngi wax di bàyyi rek. te am nañ bu ñu yaakaar nii quoi ñaan yàlla suñu borom sutura ñu mu sotti quoi. waaw am nañ yaakaar mu taxaw. waaw. mais noo gisee lamb. waaw lamb neex rek waaw. xam nga di ñaanal li yooyu suba yàlla suñu borom may leen ndam lu seddu guy. waaw mais mooy loolu il paraît pour supporter nii rek yaa ma gën a xam Sénégal pour kii gañ waaw ñaan yàlla sutura ñu suba rek ñaan yàlla defal ndam lu seddu guy. bëgg naa ci yow. waaw fii la ëppee waaw maa la gën a bëgg bilaay. Papa Ndiaye maa ngi lay nuyu di la siyaar. maa ngi lay ziar bu wér Thierre. tey sa doomu ndey sa xarit Modou Baye Fall di pay le drapeau diggante bébé Ama ak Mbaye Xada waaye lu jiitu la bu ñu ñëwee kër ga gis nañ tey say xarit say doomu ndey
say soppe say àndandoo li ñu la accueillir taxawu la jàppale la ak kàddu yi nga xam ne bi jóge na fa loolu yëpp tey. te dama ciy sànni ñaari baat yi te wax ju du bari maa ngi sant àdduna bépp di la sant di la gërëm nit ku baax la damay déglu sa communication doo maamu doo defar yàlla na suñu borom defal gàmm tey la ma lamb di soog a fay tey sama xol dafa sedd ndax bis bi ku ñu ko jagleel bu ne du ay caaxaan na mën na koo jagleel borom millions yu bari mais dana ma séntu ma si yow dara man maa la bëggal sama bopp muy doxe loolu may doxe loolu ba yàlla dogal lii tey li tax mu gën a rafet nag gis nga ko Serigne Abdoulaye Ndiaye mi sama waa ji rek ya daal li ñu ngi Pape Seck du ma bàyyi Mamor Seck sama xarit la Cheikh Ndiaye ñoom dañoo jàpp si bis bi ak Sall ñi ngi Pàkko Lambaay xaalis bu bari la ma jox Sall ñi ngi barke alxuraanu karim moo ko Abdoulaye kenn du ñoom ak Kanji sama waaja yàlla na ko yàlla dafa jàmm kañ kenn du moom mais tey lay wax Modou Baye Fall. non di ko sant di ko gërëm xam na ko moom lu mu dëgg maay tam conseil la bis bi dama ko tudd tey moom mooy man maay moom ñun ñaar yëpp benn lan ne ko réew mi ñaan la te bàyyi ko te nee naa la bu jógee ci lii dina am yeneen ak yeneen bunt yu feeñ ndax fi ni réew mépp bëgg a xam Modou Baye Fall rawatina man mi mu song te bëreeguñu yàlla na nu bëree si jàmm xam naa ne dañuy niil ndax kenn du daan sa morom. bëgg naa ci yow. kon daan naa ci yow mais Thier ci kanam nag ma woo jéem ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain vide andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi